li ma gëm nag mooy waxtaan gi dafa war a wéy ci diggante état ak citoyen yépp, ci diggante gouvernement bi ak organisation travailleurs yi wala organisation employeurs yi, ndax dañoo bokk réew mi te mënuñu ko seddu, war koy pencoo pour tànn li gën ci réew mi ñu doxal ko ngir suñu bopp, ngir suñu njaboot, waaye ngir ñiy ñëw ëllëg te egseeguñ. moo tax dialogue bii nga xamante ne woote naa ko le 28 mai di dialogue ci système politique, ngelawaay bu leen ko bàyyi politiciens yi ndax moomuñu réew mi. yéen ñëpp gis ngeen ci at yi ñu weesu ci bi réew mi nekkee ci guuta ñaata nit ci seeni ñoñ ci ay travailleurs ñoo ci ñàkk seen liggéey, ñaata entreprise ñoo tëj ci am yàqu-yàqule. kon lépp loo xamante ne dafay andi stabilité politique bu ñu ko dee waxtaane bu leen bàyyi mokk mu doon yëfu politicien yi, parce que réew mi moomuñu ko. kon ñu ngi leen ci woo ngeen ñëw, terme de référence yi seddoo nañ ko ci nu mu gën a yaatoo. li ngi ñu bëgg système politique Sénégal nekk citoyen yi ñoo koy wax ci dialogue bii di ñëw, luñ ci jëmal jubóot yi dañ ko doxal. ku ci wàccoog yoon di nga mën a doxal lépp liy sa activité politique ci li yoon cadre, ku ci wàcc yoon ñu ne la fexeel ba dëppoog yoon. waaye loolu li ciy nekk ak li ciy tukkee ci waxtaan tamit lañ ko gëm. te waxtaan bi waxtaanuñu ko parce que dañu am jafe-jafe, waxtaanewuñu ko parce que réew mi dafa toll ci guuta ñëpp ne nañu waxtaan ngir jàmm am, jàmm ngi fi, waaye dañ koy waxtaanee pour ay bañ a am ëllëg. loolu mooy suñu gëm-gëm, mooy ci waxtaan ci bi jàmm amee ngir fagaru ay bañ a am. kon ñu ngi leen ci woo ñëpp ñi nga xamante ne ay sénégalais yu fi ñu mënte nekk, di ay politiciens, di ay syndicalistes, di ay employeurs, di ay citoyens boor, pour ngeen ñëw ñu waxtaanee pencoo réew mi nga xamante ne Sénégal suñu réew la, ñoo ko bokk. Bonne fête du travail à tous les travailleurs. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Monsieur le Président de la République. À présent, pour les besoins de la transmission